بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغلوب عليهم ولا الضالين آمين آمين يا رب العالمين يالنا يالا نانغو ñaan yalla ñu yalla baal suñu ay bakkar yalla ñu yalla may fanu gudd bu and ak wërgu yaram fanu gudd bu and ak jàmm ak sutura ak képp koo xam ni tabarakallah yaa ngi ñuy déglu yalla yàlla boole ci ñaan gi mbokk yi tey suñu حديثنا مع حضراتكم في هذا الصباح تدور حول هذه الآية بقي تي سونو وقتان ci suba bi ñu ko def ci aaye bi nga xamni junjoon nañ ko demb waye tay tabarakallah ñu bëgg ko àggale te moy al infaq fi sabilillah maana joxe ci yoonu yàlla bokk yi joxe ci yoonu yàlla moom lañu yàlla di digal sababun min asbaabil maghfira maanaam joxe ci yoonu yàlla dafa bokk ci sabab yu nga xamee ni ci sababu njéggal yi ndax booy joxe rek yaa ngi taxaw taxawaayu représentant yàlla ci kaw suuf ndax yàlla taxawaayam yépp mooy jox ay jaamam rek joxe day indi ma al mahabbatu maanaam day tax doomu aadama yi bëgg la moo tax damay wax sama mbokk yi nii boo nekkee ci mbooloo borom alal ñëw ñépp da wuti ko joxekat la nga nekk ci mbooloo borom alal ñëw ñu naan may leen ko mu toog kooku du joxekat moo tax yonent bi ni tahaadu tahaabu nee na na ngeen di joxente seen cofeel seen diggante di yokku joxe day am nañ ci exemple yu bare Usmaan ibnu Affan radiyallahu anhu moom de jullikat bu mag la woon ndax dafa daan naafila ba fajar daan jàng alquran bokk na ci saxaaba yi mokkaloon alquran tabarakallah bokkoon na ci ñi nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam may na ko doomam kooku génn àddina mu mayaat ko doomam mu ni ko bu fi keneen nekkoon ma jox la ko dégg nga tabarakallahu ndax dangaa baax ndax dangaa tabe Usmaan ibn Affan tabe moo tax mu bokk ci ashra al mubassirina bil janna ndax dafa jox yonent sallallahu alayhi wa sallam ba yonent bi ñaan yàlla ni ko yow yàlla Usmaan mi booleel ma ko ci way ajjana yi waay yonent bi am tontu mi ni ko Usmaan day min al mubashir min ashra al mubashirina bil janna boole nañ ko ci fukk yi nga xamee ni ñoom ñu nga ajjana dootul defati mukk lu ko dugal safara waaye itam joxe sëriñ Abbas Sall mooy li ma misaaloon rek ci mbokk mu baax moom ñu koy wax Bekkaay Sekk nga xam ni moom it li mu am yépp joxe ko may ba sëriñ Abbas nekk ci armeelam di ñaan mel na dañu ko déy di ko kii déy ma nga ca ajjana ñu koy bégal ngir mënoon a joxe sëriñ Abbas dellu wax ni ma Muhammad Abdallah xanaa xamuloo ni daañu nekk aljanna nee na am ku nekk ca kaw misaalu juróom-ñaareelu étage malaayika mi ñëw moom muy xalaat ni waaw man day premier étage romb naa fa koo xam ni sëriñ daara la woon wala imaam la woon fi muy xalaate loolu rek ndax dafa noo xalaat kee day moo ko ëppoon ay rakka moo ko gënul mën a woor it
moo nekkoon ci daara ji di jàngale alxuraan bi mu xalaatee loo rek malaayka mi tontu ko ni ko yow xam nga lu la may lii jàngkatu alxuraan yooyu yaa ngi leen doon jox sa wërsëg lu ñu jaamu yàlla jël ca jox la mu ni ko imaam yooyu yaa ngi leen doon jox sa wërsëg lu ñu jaamu yàlla jox la ca dara yow wutal nga kër jox ko jaamukatu yàlla lu mu jaamu ca kër ga nga am ca dara wutal nga ay yére jox ko ay nit ñu koy sol lu ñu jaamu ci yàlla nga am ca dara sëñ Abbas ni ma mu ni ma moo tax tabarakallahu joxe baax kooku misaal la bu wóor sëñ Abdou Aziz Dabakh ku ne xam na ni joxekat la woon waaye tamit sëñ Abbas Sall nga xam ni koo xam ni 1,3 milliard jaar na ci sa loxo naar yi financé ko tabarakallah ak li muy mën a bay yépp sëñ Abbas baykat bu mag la woon am na ay dëkk ca Saalum Xaayra Taaba Richard Ross Béthio waaye keroog bu muy génn àdduna 20 junne rekk la bàyyi ci àdduna kooku kon xam ngeen ni ci joxekat yu mag yi la woon te yooyu yëpp dañoo xeeboon liñ doon jaamu pour bëgg di joxe nag di am bénéfice ña ñuy jox waaye sëñ Abdou Aziz de kenn du moom it de sëñ Abdou Aziz Dabakh daraan joxe ba këram dépense du fa am rawatina nag at bu nekk daraan ñëw lu yére yu bare topp surafaaw yi surtout yonent bi sallallahu alayhi wa sallam topp surtout Cheikhna Ahmed Tidiane ba ca mu juddu ca Algérie ca Maroc toppaat imaam yi nekk ci Sénégal ndeke yoo sëñ Abdou Aziz Dabakh dafa ay jaamu yàlla la ko tudde la ko jàppe woon moo tax bi mu génnee àdduna am ku ko jege lool di nit ku sell ku baax yàlla woon ko sëñ Abdou Aziz Dabakh sëñ Abdou Aziz ni ko na ngeen di jaamu yàlla wala waaye na ngeen gën a jaamu yàlla ci doomu aadama yi xam nga dafa am jaamu yàlla ci doomu aadama yi mooy di jox doomu aadama yi kooku yaa ngi jaamu yàlla ci doomu aadama yi mu ni ko sama rakkaa yi day amoon na solo lool de sama woor itam amoon na solo lool waaye sama azkaar itam amoon na solo lool waaye def gi ma daan def ci jaam yi li ma gën a jariñ loolu ci la bokk kon nag mbokk yi nekkete loolu lu am solo la mooy joxe fi sabilillahi waaye tam wax naa ni joxe dafay yokk day yokk fan de mbokk yi na ngeen xam loolu de léeg-léeg nit gàtt fan ndeke téye woon la mu am moo taxoon mu gàtt fan yàlla nangu ko séddale ko mbokk yi joxe day maye wér-gi-yaram bare na kuy feebar koo xam ni ñàkk joxe moo ko jox feebaram ba mbokk yi joxe day wàññi ay musiba moo tax léeg-léeg nit am jafe-jafe ñu ni ko reyal xar waa séddale waaye parce que ña koy lekk dégg nga ñooña joxe la wala reyal nag wala reyal gëléem tabarakallah loolu yëpp ay day wàññi ay musiba dégg nga moo tax léeg nit yàlla yi di ko faral di dégle ma jox ci benn exemple rek président Mamadou Dia bi amee benn bi Sëriñ Abbas am lu ko yàlla wan ni ko sa waaj yi day natt bu rëy mi waaj a dal ci kawam moo Mamadou Dia ni ko fokk ñu génnee sarax bu mag a mag dégg nga président Mamadou Dia ko booba kilifa la mu génne gëléem génne nag ñu génneel ko xar tabarakallah Sëriñ Abbas yàlla wan ko ni ko natt bi de du mën a ñàkk waaye wayaf na moo tax président Mamadou Dia dafa daan wax ni moom day bu dul woon njaboot day ñaan yàlla rek des ci kaso bi ndax jot gi mu amoon ci jaamu yàlla waaw
ndax daawoon na fa def lu ëpp fukki junne salaatu fatiha dégg nga par bis kooku président Mamadou Dia dégg nga moo tax toujours damay wax ni gis nga li ñu commencé ci suñu aaya yële ki la gën a kawe garaat kookoo gën a rëy nattu moo tax ku yàlla tegati nattu na nga sant yàlla rek xam ni yàlla daf la bëgg a raxasal ay bàkkaar yu bare yàlla daf la yéene jàmm waaye te mbokk yi bu may tudd joxe foog ma tudd ñaar ñii de ndax nee naa leen dafa am lu ñu tuddee ilmul yaqin mooy loo xam ni danga koo xam ku mel ne sëñ Abdou Aziz Dabakh nga dégg mën a joxeem tabarakallah am ko boo xam ne aynul yaqin la da nga gis muy joxe tabarakallahu am na ñoo xam nag duñ joxe ngir yàlla mukk luñ joxe rek ngir àdduna la dégg nga am ñoo xam ne xaqul yaqin la ñoo xam ni seenu joxe dafa yaatu waaye dafa agsi sax ci yow moo tax du ma tudd joxe mukk tabarakallahu ndax nit nag dafa war a am kóllëre te tudd ma ñaar ñi day xaw ma ku leen gën a tabe man xaw ma ko ci Sénégal ndax seenu tabe nag dafa agsi ci man kenn ki mooy sëriñ Abdul Aziz Al Amin yal na ko yàlla yóbbu ca ajjana yu kawe ya tabeem de man xam naa ko bu baax a baax ndax tabeem agsi na ci man bu wér tabarakallahu sëriñ Abdou mu ngi génne àdduna septembre fin juillet may def sama ziyaara ca Louga mu yónnee ma ndaw yónnee fa alal ju bare tabarakallahu kon yal na ko yàlla yóbbu ca àjjana yu kawe ya sëñ Abdou Aziz Al Amin waa Tiwaawan jooy nañu ko de fami Xaaji Maalik jooy nañu ko waaye tamit tariqa tijaan jooy nañu ko waaye sharia jooy nañu ko waaye itam tabarakallahu adduna yëpp jooy nañu ko ndax lan disponibilité am du tànqablu dara sëñ Abdou Aziz Al Amin mbooloo mu mosaan a fekk da ngay fekk moo ca mag te mënoon a toog yónnee doomam kon ñu profitu ñaanal ko yàlla yóbbu ko ci àjjana yu kawe ya waaye tamit du ñu fàtte tabarakallahu suñu xarit Lamine Diack moom it nee naa leen nit ku kawe day am nattu bu kawe moo tax bu la nattu dalee léeg-léeg santal yàlla fekk sa kawe rekk tax sa nattu rëy mooy président Lamine Diack yal na ko yàlla génne ca nattoom ba fële ca France ñaan yàlla mu dellu si ak jàmm tabarakallahu ku yàgg a teral doomu aadama kon yal na ko yàlla dimbale yal na ko yàlla teral mbokk yi ñàkk joxe nag dana indi nag xusraan nag fi dunia wal axira dana indi perte ci àdduna ak ci àlaxira dana ko indi de am na ci ñaari misaal léeg-léeg nit di bëgg dara fekk ñàkk ko moo gën ci moom xam ngeen jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na benn mbokk boo xam ni dafa bëggoon jàkk ba ñu tuddee ko xamaamatul masjid maanaam petaxu jàkka ji mooy ubbi fajar mooy ubbi tisbaar mooy ubbi takkusaan moo fay jëkk bés bu yoon sallallahu alayhi wa sallam ak see rek mu ne ko yaa rasulallah ñaanal ma am alal waay yonent bi tànqam lu ko rek ndax xam na ni am alal am na ci ñu mu baax am na ci ñu mu baaxul am na ñoo xam ni bu ñuy am alal di dugg safara kon ñàkk am alal moo gën ci ñoom bés bu ne mu wax ko rek fu mu daj yaa rasulallahi ñaanal ma yàlla may ma alal bu ma ko amee sa coono dana jeex de bu ma ko amee coono saxaaba yi daañu jeex nangam ba yoon sala salaam benn fajar mu ñëw rek yonent bi ni ko bismillah comme ñaan loolu nga bëgg rek yonent bi ni ko tëf ñaanal ko xamaama heure bu demee marché lu mu jaay rek nagam yi xaram yi dem ba mujj mënatul ñëw fajar dem ba mujj ñëwatul tisbaar ñëwatul tàkkusaan ñu yónnee ca moom mu ni liggéey be bare sallallahu alayhi wa sallam mi ana xamaama ñu ni ko xamaama de alal jee bare léegi mu ni eskay
alal day am na ñoo xam ni baaxul ci ñoom waaye gis nga de la mu fa mu mujje ba mu demee ba alal ja bare yónnee pour mu génn asaka xool asaka ni mu néewee rek 1,25 million pour mu raxas sa alal ñu yónnee ca moom mu ni leen li ngeen wax ci asaka dafa bare attanuma lool ba ñuy wax yonent bi mu ni yàlla gedd na alalu xamaama yonentam bi gedd na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem ba génn àdduna mu tiit yónnee ci Aboubacar ni ka alal ju yàlla génn sallallahu alayhi wa sallam gedd ko kooku bul soxlaatuñ ko de ba mu demee Omar ñëw mu yónnee ci Omar tiit na Omar ni ko boo yónneeti man xamaama dinaa la rendi kon mbokk yi alal am na ci ñoo xam ni dégg nga baaxul ci ñoom am na benn misaal itam tabarakallah daañ ko joxe ndax am na benn mbokk fële ca wetu Ndar dafa am koo xam ne mook benn waay ñoo bokk benn kër gi ñu amee soxna ñoo bokk goro ki mu bokkal goro rek moom commerçant bu mag la bu am alal la kee baykat la far yàlla def mbayam yàqu baaxul ba mbay ma yàqoo soxna si ni ka waay demal waay nga seeti diw ndax yàlla mën na ko gan mun kaa man de du ma laajkat waaye nag tey moom bàyyi ma dem rek ba mu demee ci boutique waaja wan ko fa ñetti saako te lu ndaw la soxla woon man ko maa ngi soxla woon saako dugub saako ceeb suukar meew loo xam ne mën na ma yore ñaari weer rek waa ji ni ko daal man damaa perte dégg nga moo tax yonent bi laa tasubbu dahra fa inna dahra huwa Allah jàmbat bu bare baaxul gis nga booy jàmbat bu bare malaayka yi dañ lay jéppi bu mu waxee loolu ndeke yow mi ngeeg lu dul jeex waaye nëbbu na ko mbokk mi mu ni ko man de damaa daanu fekk yàlla mere na ko ca wax ja ñu toog ca suba sa rek mu yónnee dibi 5000 francs xam naa ba mu yónnee dibi 5000 francs di lekk da am benn yax bu ko fot ca yàpp wo muy yooxu ñu yóbbu ko hôpital mu génn àdduna biñ ko dëjee ba am 15 jours ñun dañuy miraas ñu boole waa ji ñëwoon di ko laaj si ca miraas ma bi ñu agsee ndekete waa ji ay tonnes yu dul jeex lu nekk am na ci ay tonnes yu dul jeex ndaka ma nge kaaw boo xam ne dafa ne ci xaalis kenn xamul nu mu toll ci àdduna ñu wut fukki nit nag bi ñu defee miraas mi ba pare ñu jël 500,000 séddale ko ña doon miraas moom bañ koy jox ku ne jox la 50,000 ba ko jox 50,000 mu ni moom baax na parce que yaramam a daw xaritam ba mu ko nettali woon nag ni ko tey damaa jommi ci àdduna waa ji ma ñëw soxla lu ndaw loo xam ne matu sax 40,000 ndeka moom mi ngi lu jege 50 millions ndeka lu nekk am na ci ay tonnes man de jaaxle na waaye mi ngi nii tey ñu ngi koy miraas bëgg ma ci jox man sama yarama daw ma tontu waaja ni ko yàllaa ko rey yàllaa ko joxoon alal ja pour mu séddale ko te séddale ba ca ña la gën a jege nga ko war a jox moo tax ñu ni ñan la ñu war a jox nag ñu ni lan la ñu war a jox mooy ñi nga war a gën a jox ihsaan ñi nga war a gën a rafetal ñooy premier rang fan la commencé dégg nga wabil walidayni ci sa ay waajur foofu nga war a commencé de foo cee commencé zil qurba ñi jege ñi maanaam say mbokk ñu jege ñi la de boo fa jógee dégg nga say dëkkandoo say àndaale tabarakallahu sa ñi nga xam boo fa jógee nga dem ci miskin yi dégg nga dem ci fuqaraawu yi tabarakallah waaye nag yoon saa sallam nee na nag nay dëgg-dëgg mooy ñàkk jaamu yàlla nay la de waaye tabe dëgg-dëgg nag mooy jaamu yàlla moo tax nag ñu tëjee ko ak aaya bi nga xamee ne moo taxoon moo indi suñu waxtaan yàlla ni yaa ayyuha alladina amanu yéen ñi gëm yàlla anfiqu mimma razaqnaakum joxe leen mimma razaqnaakum ci leen li leen yàlla jox li leen yàlla dénk min qabli an yaatiya yawmun balaa bisa ñëw loo xam bi du yëkkati ko ti
tànk bi di yëkkati kooti doo mënati dara waaw moo tax suñ mbokk yi léegi dajale ay compte bancaire yu dul jeex rek wala xullatun bis boobu amul xarit de déedéet xam nga lu mu am xanaa la nga daan def ca àdduna rek wala shafaatun amul kenn kuy taxaw nan man maay jaamu woo yàlla man maay fexe nga dugg àjjana amul de mu tëje ko ni wal kaafiruuna humu zaalimuuna mbokk yi lii mooy suñu waxtaani suba gi moo tax tabarakallahu sëñ Abbas wax ni ka am ka yàlla nag lu mu ñàkk bul ko xam ka am leneen te ñàkk yàlla lan la am sëñ Abbas nee ne du tus ba tus ya jeex lu dul rëccu ëllëg martu bi cax la xoo fa des al ko alak mbokk yi li ma doon suñu xadis sabax tey ñu ngi ñaan yàlla jàmm ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين